asalaamaaleykum sama gars yi mbaa jàmm ngeen fanaanoo barikalla elimaanu jëruñ di Sénégal ca jam ñaajo démb la ni administration bu Sénégal bari na ñoo xam ne ñu ngi leen di fay te ñaqaluñu réew mi sonnaluñu réew mi bu raxas jotee bañ raxas leen nag ñu tàmbalee yuuxu mu mel ne ñoom dañ leen a xeeb waaye dara nag danañ raxas bi di ñëw raxas boobu dinañ ko def ba ci tali bi ci kaddu yi elimaani jëruñ bu Sénégal Ousmane Sonko ba tey ñi nga xam ne dañuy dawal te amul këyit ñii di daw di def excès de vitesse contravention yeeg yooyu tali bi daan ci jublu de coow li dana bari rek waaye daan ko def déclaration de politique générale bi moom dina ko def le 27 ci assemblée nationale ñoom El Malick ñu ngi koy nekk waaye nee nañ loolu moo tax kon rapport bi ñu leen doon laaj ñoom Pape Malick Ndour moo tax defaguñ ko nee nañ rapport bi le 31 danañ ko publier. président Macky Sall moo ne dana porter plainte contre X ndax dañ ko tooñ tuumal ko ma ne ko contre X mu ne ma waaw. banque bi ñu fi génne woon ab këyit ne compte président Macky Sall dañ faa fekkub xaalis banque booba ci seen bopp ñoo weddi dal ne lii ñu koy tuumaal du dëgg këyit woowu existé wul foo la waaw. Cheikh Omar Diagne waroon a gis-gis ak président Diomaye Diakhar Faye président Bassirou Diomaye dafa sargal màggal yëkkati tirailleurs sénégalais yi Cheikh Omar Diagne dal ne tirailleurs sénégalais yi ñoom ay traître lañu woon. xaalis képp a tax ñu daa xeex te dañ daan xeex bay xeex ak seeni bokki bopp yaari wax yooyu waroon nañ am na ay soxna yu woowe seen bopp ay féministe yu ne dañoo bëgg a def marche taati neen fii ci Sénégal 31 décembre maam Makhtar Gueye ak waa Jamra nee nañ dinañ porter plainte tey ci mardi bi ñi bokkoon ak langu football Pape Thiaw nee nañ attan na équipe nationale bi te dinañ ko jàppale ñoom ñëpp daanaka nangoo nañ exclusif bu Yoff bi daal lakk gu métti waay masta wallaay ndeysaan yàlla nu yàlla may kendal ak jàmm sama gaay yi bonne journée